bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi at-tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa al-muslimuna al-fawzu wa rida. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole lu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walit bépp nuyoo sa benn nuyoo manta doy walit ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow daal li nga xam ne sosoon naa ko ak yow ci wàllu alquran ak jommal gi mu jommal mbindeefi yàlla yépp ci wàllu siifu te waxoon naa la xam-xam yépp boo leen dàqee rek ci siifu lañuy daanu moo tax li alquran man ci siifu amul benn téere bu mel ni moom maanaam ci siifu yi su ko defee boo jëlee tey téere bi la di alquran nga jël limab yonantu yi muy baatab anbiyaaw ak xarwaayam wala nga jël baatab bashir ak xarwaayam ak nga jël baatab nazir ak xarwaayam ya ak limu yonantu yi seeni tur wallahi muy anbiyaaw yooyu seeni tur lépp boo ko jëlee ci alquran yooyu ma jox la lim bi la lay jox mooy juróomi téeméeri yoon ak fukk ak juróom-ñett te waxoon naa la ko démb muy 118 boo jëlee maanaam takraaru kullin min ar-rusuli wal anbiyaa'u wal bashir wal nazir yooyu yëpp wa mustaqaatiha wa asmaa'uhum mu jox la 518 nga jël tabaarakallaahu loolu la lay jox ci lim bi wala rasul li mu ñëw boo jëlee tey lu mel ni rasul wax na ne qul atiu llaha wa rasula muy baatab rasul jooju ci alquran muy rasul boobu rek dana ñëw ci alquran lima 116 la ñëw ci alquran baatab rasul ci maarifa ji ar rasul qul atiu llaha wa atiu rasula muy rasul jooju boobu ma njëkk la cee jox ma nga ca ala imran lima raqmu 32 boo jëlee nag wa rasulahu muy rasulahu ci alquran dana ñëw 84 lu mel ni tey wa man yaasi llaha wa rasulahu kooku dama nga seeti ko ca aya 36 ci suratul ahzab kon baatam rasulahu nga xam ne dafa daaf damir ji boobu ñu ngi
ñëw 84 kon li nga xamee ne rasul mi ngay ñëw ci alquran 106 boo jëlee rusul xam ne da koo jamoo du ko jamoo ba pare tamit mu maarifal ko muy ar rusulu kooku dina ñëw ci alquran 34 moom la alquran ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din seetil aaya ja ca suratu baqara aaya 253 waaye boo jëlee tamit tabarakallahu rusuluna am na yaa koy jël daafal ko maanaam nuunu jamaa dafa lay jox maanaam lu ñëw ci alquran 18 fois comme lu mel ni wala qad jaa'athum rusuluna bil bayyinaati ja nekk ca aaya maida 32 waaye boo jëlee tamit baatab wa rusulihi nga xam ne jamoo takfiir la ba pare daaf damir ji lu mel ni walladina amanu billahi wa rasulihi da nekk ca suratul hadid aaya 19 kooku boo koy seet tamit 18 fois moom maanaam la ñëw ci alquran boo jëlee rusuluhum kooku 12 fois rek la ñëw ci alquran lu mel ni qaala rusuluhum afillahi shakkun dama nga seeti ko ca suratu ibrahima aaya 10 boo jëlee nag rusulan jamhu taksir jooju waaye nag di nekk di nakira lu mel ni wala qad arsalna rusulan min qablika xam ne yaa ngi koy fekk ca suratu Ghafiri aya 78 nga koy fekk kooku moom bëriwul lu ñëw ci alquran fukki yoon rek lu ñëw ci alquran boo jël ne rusul yi jamhu taksir la mais dafa daaf yaaw mutakallim di yàlla ne kataballahu la aglibana ana wa rusuli kooku boo ko seetee ci alquran lépp ñeenti yoon rek la ci ñëw demal nga seeti comme rusuli yi ma wax noonu xam ne kataballahu la aglibana ana wa rusuli yaa ngi koy fekk ca suratu Mujaadala aya 21 waaye tamit lu mel ni rasulina nga xam ne mufrad la waaye dafa daaf nuunu jamoo ni ki suñu yonent bi daal ko lu mel ni loolu ñeenti yoon tamit la ñëw daal Alquran ne fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagu xam ne yaa ngi koy fekk ca aaya 12 te suratu Taghabun kooku ñeenti yoon rek la ñëw ci alquran boo jëlee rasulahu mufrad la mais dafa jaab dafa daaf maanaam damiru mbooloo seen yonent ba lu mel ni wa hammat kullu ummatin bi rasulihim kooku ñetti yoon rek la ñëw ci alquran lu mel noonu yaa ngi koy fekk ba tey aaya 5 ci suratu Ghafiri waaye tamit lu mel ni rasula xam ne dafa am laamu galgal boobu xëcc ko xam ne dafa mel ni mi nga ni yaquluna ya laytana ata'na allaha wa ata'na rasula jooju benn yoon bopp rek la ñëw ci alquran ci façon bi nit ñi yaa ngi koy fekk ci suratul Ahzab aya 66 waaye tamit lu mel ni rasulakum nga xam ne damir la daaf mufrad mi di rasul daaf damir joo xam ne mbooloo la muxaatabuna mooy ñu ñuy wax ak lu mel ni am turiduna an tasalu rasulakum kooku mel ni maa moo nekk ci suratu Baqara nga koy fekk ci ayat 108 kooku tamit li alquran di bëri baatab rasulakum ñaari yoon rek la ci ñëw waaye lu mel tamit rasulaha nga xam ne benn yonentu lay wax waaye daafal ko damir bi dellu ci jigéen luñ jigéenal waa comme lu mel ni kullama jaa ummatan rasulaha kazzabuhu xeet woo xam ne saa yu leen seen yonentu ba ñëwalee rek ñu weddi ko te benn yoon rek la ñëw ci alquran yaa ngi koy fekk te suratul mu'minuna aya 44 waaye lu mel ni rasul yi nga xam ne mufrad la mu daaf yaaw mutakallim lu mel ni wa iz awxaytu ila alxawaariyina an aminu bii wa bi rasuli kooku tamit li alquran di bëri benn yoon rek la ci ñëw yaa ngi koy fekk ne suratul maida aya 1 waaye lu mel ni rek rasula xam nga bee maarifa la woon laam galgal gi ñëw waaye bii tamit rasula rek la def laam galgal gi ñëw na mais nakira la kooku benn yoon rek la ñëw ci alquran mooy li alquran ne fa qula inna rasula rabbika fee mufrad la waaye fii laam galgal gi ñaar lay tekkale bu ngeen demee wax leen ne ko ñun ñaari ndaw yi sa borom lañ foofu tasniyaay lisim la laam galgal googu di tekkale waaye fële moom laam galgal ga kenn dong lay tekkale bële maarifa la bii nakira la waaye bii benn yoon dong tabarakallahu la ñëw ci alquran ndax bee dafa daafoon waaye bii moom tamit daaful moom kenn bii dafa daaf kon waaye bële moom daafutoon waaye kon nga xam ne kon bu ñëw nii di nakira daafut dara tamit daafut ko maanaam bi ñëw nakira daafut dara
dara waxoon naa la ko benn yoon la mooy defee ni wa maa kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan bii ba mu ñëwee tamit nag di mufrad waaye dafa daaf inna rasula rabbika moom tamit benn yoon boobu rek la ñëw ci alquran bale moom ñëw na ñaar fukki yoon ak ñett ci alquran waaye bii benn yoon rek nga koy fekk ci alquran yaa ngi koy fekk ca tabarakallahu aya 47 ci suratu Taaha fi yàlla di waxee Moussa Harouna dem leen ngeen demee fa quula inna rasula rabbika waaye nag rusuluka nga xam ne jamu taksir la mais damiru muxaatab la daaf boobu moom benn yoon la ñëw ci alquran moom yaa koy fekk ca suratu Kaafiri aya 50 fi yàlla tabarakallahu yaa ngi koy fekk kon ci suratu maanaam Ala Imran ci aya 194 da koy fekk ci waaye benn yoon rek la mooy li yàlla di wax ne rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika foofu benn yoon rek la ñëw ci alquran suratu Ala Imran aya 194 waaye ne rusulukum nga xam ne jamoo taksir la en même temps mais dafa daaf damir joo xam ne muxaatabuna la mooy yu ñuy wax ak ñoo xam ne ay góor lañ foofu li alquran di bëri bëri benn yoon rek la ñëw ci suratu Kaafiri aya 50 moom la yàlla wax ne qaalu awalam takun taatikum rusulukum bil bayyinaati suratu Kaafiri aya 50 waaye tamit boo jëlee mursaliina nga fekk ko ca jamoo musakkar salim suñ daara Cheikh mu dina rafaayee waaw lu muy defati yaa boole ko tamit ñu maarifal ko di al mursaliina kooku nag li alquran di bëri 24 fois rek ba ci ñëw lu mel ni tey ba nekk ci suratu Saafaat ca aya 181 xam ne yàlla ngi wax ne wa salaamun alal mursaliina yooyu mel noonu xam ne maarifa la xam lii fa laam di jamoo musakkar salim ala kulli xaal foofu ñaar fukki yoon ak ñeent day fekk façon boobu ci alquran mursaluuna gën ak fee dafa taxaw ci palaasu ja waaye fii dafa taxaw ci palaasu rafa kooku tamit nag di maarifa yaa ngi koy fekkee ci alquran juróom-ñeenti yoon dong lay ñëw moom la alquran ni hada maa waada arrahmanu wa sadaqal mursaluuna kon nag foofu bu mel ni nekk ci yaasin ci aya tabarakallahu 52 foofu da koy fekk waaye tamit lu mel ni mursalun ca ismu mafool ma da muy tëkkale kenn benn la ñëw ci alquran ca nakira ja mooy ne maanaam ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbihi kooku yaa ngi koy fekk ca aya Al-Araf ca ayaam juróom-ñaar fukk ak juróom bu mel noonu foofu loolu rek la mel ci alquran nga xam ne benn yoon rek la ñëw ci alquran waaye nag mursalan ci ñi bindee ko ci laam go ni mel noonu wenn yoon la ñëw ci alquran moom la ko lu mel ni tey yaa ngi ko fekk suratu Ra'd ayaam 43 fi yàlla di wax ne wa yaqul ladina kafaru lasta mursalan foofu kenn la ndax yow nekkoo di ku ñu yónni ca ismu mursal ja di tëkkale kenn daafut dara tamit daafut ko façon bindee ko ni ñu bindee ko benn yoon rek ngay fekk ci moom benn yoon boobu da koy fekk tabarakallahu ci alquran ala kulli xaal su ko defee tamit mu nekk ca suratu Ra'd waaye nag bu jëy xam ne dafa ñëw ci jamoo mu ana salimi ni mursalaati kooku wenn yoon la ñëw ci alquran yaa ngi koy fekk ca suratul mursalaat aya première mun nga dégg mu ne wal mursalaati urfan lii yëpp yàlla nga koy tudd ci téeréem bi mu nekk istiqaaq boo xam ne xaruwaayu baat bi yëpp mi ngi bàyyeekoo ci baatab rusul ak rasul ak yu mel noonu ci la baxee ko boo jëlee tamit nga gaaral lim yi nga xam ne ci ay yoon yàlla tudd na ko yonent yi tudd ko tamit anbiyaawu yi nga xam ne ñooy ñuy digle di xuppe danañu fekk takkaraar ga ci lim bii lay doon ndax dama laa wax ne boo boolee seen lim ñoom ñëpp diggante Bashir ak Nazir ak mursaluun ak rusulook yëpp ak lim ak yonent yi yim tudd ci alquran ak lim bañ leen tudd nga boole lépp wàccee ko lu mu lay jox juróomi téeméeri yoon ak fukk ak juróom-ñett muy 518 boo jëlee Moussa rek moom kenn am na ci 136 la ko yàlla tudd ci alquran loolu yonentu yàlla Moussa ko moo bokk na ci ñu gën a bëri li yàlla tudd seen tur ci alquran ba yonentu daan toog ba ci kanam mu ne waay Moussa de xaw naa jeexal sama téere bi moom kenn kon yàlla tudd na ko moom kenn rek 136 ci alquran Haaruna mi magam magee ko menn xat
ñaar fukki yoon la yàlla tudd turam ci alquran yonentu yàlla Suayb boobu li muy foor fukki yoon ak benn rek la yàlla tudd turam ci alquran yonentu yàlla Daawuda li muy foor fukki yoon ak juróom benn la ko alquran tudd muy 16 fois yonentu yàlla Ibrahima mi le di bàyyi yonentu yëpp gannaaw bi ko yàlla yónnee yonentu boo waxati Ibrahima ay baayam yàlla nga ko tudd ci alquran juróom benn fukk ak juróom ñeent muy 69 moo la turam muy ci alquran boo jëlee yonentu yàlla Isaaqa li muy foor tabarakallahu fukki yoon ak juróom ñaar la ko alquran tudd muy 17 fois rek boo jëlee Yunus ibnu Matee nga xam ne moom ak sayyidatuna Maryama ñoom ñaari yonentu yi rek mooy ñi dàkkantalee ci seen yaay Iisa ibnu Maryama Yunus ibnu Matee ñoom ñaari ñile mooy yonentu yàlla Yunus moom kenn ñeenti yoon la ñëw ci alquran boo jëlee yonentu yàlla Huud moomu nga xam ne ñu ngi ko yónni ci Itihaad ña te ma waxoon la ko démb kooku juróom-ñaari yoon rek la ko yàlla tudd ci alquran seen dugal ba nekk juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg yonentu yàlla Noox nii di première yonentu bu yàlla yoonal alquran lépp mu ngi ko tudd 43 fois yonentu yàlla Ismaïl li muy for di maami yonentu bi di nit ku nga xam ne moo takkoon te nit ñu ñuul ña muy Haajara nga xam ne yonentu bi maamam bu jigéen nit ku ñuul la nga xam ne ko nit ku ñuul for na waaye tamit alquran li muy for ci sahaba yonentu bi li ñuy bëri 124 000 sahaba dañu nit ku ñuul la ci yàlla tudd muy Saydu falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa Luqmaan nit ku foor kooku ñi werante naan hakim la ñi ne yonentu la ñi ne waliyu la waaye lu ca mën a xam nit ku baax la woon Luqmaan moomu nit ku ñuul la woon waaye Ismaayila mi le takk nit ku ñuul am ci yonentu bi mu soqee ko ca muy sayyidatuna Haajara moom Ismaayila mi le ala kulli haal fukki yoon ak ñaar rek la ko alquran tudd ful kifli ñaari yoon la ko alquran tudd yonentu yàlla Iliyaas ñaari yoon la ko alquran tudd yonentu yàlla Yuusufa 27 fois la ko alquran tudd Sakariya li muy for juróom ñaari yoon la ko alquran tudd muy 7 fois Yaquba 6 fois la ko alquran tudd boo jëlee baatab naaqatallaahi jëleem ak yàlla ga ala kulli haal ci idaafa googu di idaafatu tasrif kooku tamit ala kulli haal juróom ñaari yoon la ko alquran tudd Luut ak li muy for ñaar fukki yoon ak juróom ñaar la ko alquran tudd waaye boo jëlee yonentu yàlla Ayuba ñeenti yoon la ko alquran tudd la muy mën a muñ lool yonentu yàlla Saalihu juróom ñeenti yoon boo jëlee baatab Muhammad ak Ahmad ci alquran juróomi yoon la ci wàcc Iisa 25 fois la ñëw ci alquran Idrisa ñaari yoon Yaxya juróomi yoon la ñëw ci alquran waaye boo jëlee Ali Yaasin salaam ala Ali Yaasin ku ne jàng na ko yoon la ñëw ci alquran Adama li mu nekk bàyyi mbindeef yi ñaar fukki yoon ak juróom la ñëw ci alquran Suleymaan boo ko jëlee 17 fois la ñëw ci alquran muy fukk ak juróom ñaar Yasaw moomu di ab yonentu yàlla ñaari yoon la ñëw ci alquran boo boolee lim yii muy lim bi nga xam ne moo nekk ci alquran nga jël limab yonentu yi yàlla tudd seen tur ci alquran ñaar fukki yonentu lañ ak juróom boo jëlee ñoom ñëpp seen lim bi kenn ku ci nekk la ko yàlla tudd nga boole ko majmoo ko mu jox la 518 ci 518 fois moom lay tolloo kon nag limab maanaam tudd yonentu yi nabiyyiina yeeg mubashiriina yeeg munziriina yeeg ànd ak xarwaay yi de baax moom tamit ak maanaam limab ala kulli haal tudd seen tur yi lépp mu jox la 518 tamit la lay jox kon nga xam ne mbiram yàlla amul asaar dëgg yàlla moom kenn dong moo mën a indi lim bu tolloo nii ci téeréem bi keneen ku dut moom bu ko defoon rek dana xam ne ëpp mbaa mu am tamit tabaarakallaahu lu manqué kon yàlla rek mooy yàlla moom kott dong tamit moo jar a jaamu waaye xoolal tamit téere bi ni mu lottalee boo jëlee li yàlla takraar rusul yi ak li mu tudd naaf yi baatam naaf yi te xam nga ne bu ne rusula nit ñee ko tax a jóg mooy kuy jëlee ca teenab yàlla ba di sotti ci ndaal mbindeef yi ku mu ci ñoom ñaar ñooy xem lim buñ wàcc ci alquran boo jëlee rusulu baat bi ak xarwaayam yépp lu lay jox ci alquran 368 moom la ñëw 368 bu jëlee baatab rusul yi waxoon na ko 368 la ñëw ak xarwaayam yëpp boo ko ci jëlee boo jëlee baatab kalimatu naaf am baatu naaf di firi nit ak xarwaayam yëpp mu jox la 368 xam nga ni lii yàlla rek moo ko man te ku tudd ndaw war a sa xel daj kañ yónni ndaw la ca moom kon nag
ndaw li yàlla yónnee muy kenn ku mu tànn wala ñenn ñu muy tànn ci ñun ndaw yooyu yëpp baat ba buy tekki samay ndaw lañ ak nu mën a xaree yaa xam 368 lu ñëw ci alquran boo jëlee baatu naas bi nga xam ne ndawal yàlla nit a ko tax a jóg nit ñoo nga tamit ndaw yi ñëwal boo jëlee baat bi muy naasu lépp ci alquran 368 la dëgg-dëgg bii lim dëgg-dëgg yàlla rek nga ko mën a fekk muy al i'jaaz al abadi koo xam ne yàlla rek moo ko man ci tolloo gi ñu tolloo ñoom dara ëpp ci sa morom kooku yàlla dong moo ko man waaye tamit tabaarakallaahu boo jëlee baatab nabiyu ci alquran ak xarwaayam yëpp lu mu lay jox 70 lépp xarwaayu yonent yi ñoo ko jëlee lépp baatam nabiyu ak lu mën di xaree moo xam da nga ne nabiyu wala nga ne nabiyiina wala nga ne nabiyan wala nga ne anbiyaawu wala nga ne nabiyuuna wala nga ne nabiyuhum lépp boo ko jëlee lépp 70 fois rek la lay jox lu mel ni nabiyu ñëw na ci alquran 43 moom nga dégg yàlla ne an nabiyu awla bil muminina min anfusihim te nekk suratul laxsaab aya 6 lu mel ni nabiyina ñëw na ci alquran 13 fois ni yàlla di wax ne fa ulaayika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina jooja lay fekk ca suratu Maryama aya 58 waaye tamit nabiyan ca mufrad maat nakira ja 9 fois la ñëw ci alquran comme li yàlla wax ne qaala inni abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alni nabiyan kooku ma nga ca suratu Maryama aya 30 anbiyaaw boo ko jëlee 5 fois la ñëw ci alquran di alquran di wax ne sa naktubu maa qaalu wa qatluhumul anbiyaa bi gayri xaqin yaa ngi koy fekk ci Aali Imraan aya 181 lu mel ni nabiyu na ñett yoon rek la ñëw ci alquran li yàlla di wax ko mel ni wa maa uutiya Muusa wa Isa wa nabiyuuna min rabbihim nekk ca Aali Imraan aya 84 nabiyuhum nag ñaari yoon la ñëw ci alquran comme li yàlla wax ne wa qaala lahum nabiyuhum inna laa qad ba'asa lakum taaluuta malikan yaa ngi koy fekk suratu Baqara aya 247 kon li leen lépp boo ko boolee nga boole ko jam nga ko mu jox la tabaarakallaahu mu jox la lu mat juróom-ñaar fukki yoon lay tolloog kon nga xam ne yàlla rek mooy yàlla nga jël baatab Basiir moom kenn rek nga xam ne Basiir ak nabiyu ñoo tolloo ndax nabiyu al Basiir waaye al Basiir ak nabiyu boo ko jëlee ci alquran moom tamit 18 fois la lay jox ñoo ko tolloo ñett kon tamit nga jël baatab nabiir mi nga xam ne tamit dafay dëppoo nabiyu ak xarwaayam moom tamit mu jox la 56 la ñëw ci 57 kon lay ñëw ci alquran kon nag wax naa la ko baatab rusuloo xarwaayam yëpp ak noo ko mën a xaree yàqam lépp boo ko jamoo 368 lay ñëw ci alquran su ko defee nag wax naa la ko nga jël baatab nabiyu moom kenn xarwaayam ya jox la 70 Bachir ak xarwaayam ya jox la 18 Nazir ak xarwaayam ya jox la 57 nga boole ko darbu ko lépp boo ko boolee mu jox la 518 kon yàlla rek mooy yàlla waaye tamit boo jëlee baatab rabbu rabbul ali borom bu kawe boobu bu màgg boobu boo ko jëlee moom tamit ci alquran lépp lu mu lay jox fukki yoon ak ñett rek la baatab rabbu ca maarifa ga mu màgg moomu di yow ci alquran waaye waxoon naa la tamit baatab naasu ak xarwaayam ya buñ ne naas nag insaan dugg na insu dugg na unaas dugg na anaasi dugg na maanaam insi yan dugg na waaye yooyu yëpp waxoon naa la ko boo ko bokkee nga xar ko dajee ko moom ak li rusul yi ñooy tolloo 368 lay ñëw ci alquran baatab Muhammad moom kenn kese boo ko jëlee ak baatab ruuxul quddusi ak baatab siraaj ak baatab malakut ak baatab shariatu ak xarwaayam
yëpp mu jox la ñeenti yoon la benn bu nekk ñëw ci alquran baatab muhammad ñeenti yoon wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu ala imran aya 144 ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum laxsaab 40 aya 40 wa amanu bima nuzila ala muhammadin dana nga seet ko wal xaq min rabbihim kooku ca suratu muhammad aya 2 muhammadu rasulullah ne maawo ashiddaawu alal kuffaari suratul fathi aya 29 ñeenti yoon yi la baatam muhammad ñëw ci alquran day xoolal yàlla boo jëlee ruuxul qudsi muy ruuxu bu sell ga baat boobu tamit ni moom muhammad ñoo tolloon ñett li ñëw ci alquran benn bu ci nekk 4 fois la ñëw ci alquran yaa jàng wa aataynaa Iisa bna Maryam al bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuxul qudsi baqara 87 aaya ji foofu koy fekk wa aataynaa Iisa bna Maryam al bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuxul qudsi baqara ba tey 253 wa iz ayyadtuka bi ruuxil qudsi tukallimu nnaasa fil mahdi maayida 110 waaye tamit bal nasaluhu ruuxul qudus min rabbika bil haqqi naxli aya 102 kon ruuxul qudus ak muhammad te muhammad ak ruuxul qudus mooy muhammad ndax ñaar lañ yoo xam ne mosuñoo teqalikoo muy jibril ak soppeem bala di muhammad ñoom ñaar ñëpp soppe ak soppeem ba ñoo xem képp ñu ñëw ci alquran kenn ku ne ñeenti yoon la ñëw ci alquran bii tolloo dëgg yàlla mi yàlla dong moo ko man boo jëlee baatam siraaj ji firi kandiye muy lamp moom tamit te ku tudd lamp sa xel daj yonent bi lamp la alquran tuddee na ko ñeenti yoon la baat bi ñëw ci alquran tolloog muhammad mooma tamit muy lamp bi di ñeenti yoon jàng ko ci alquran mu ne wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa siraajan muniran suratul lahzab aya 46 wa ja'alna sirajan wahhajan suratul nabai aya 13 wa ja'ala al-qamara fihinna nuuran wa ja'ala ash-shamsa sirajan suratul nur aya 6 naka noonu tamit wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran suratul furqan aya 61 ñeenti yoon yi la baatab siraaj ñëw ci alquran tab siraaj jooju mooy sayyiduna muhammad moomu ñëw ñeenti yoon ruuxul qudsi ni xaritam ba di jibril ñëw ñeenti yoon nga jël tamit malakut bu ko mag ñi waxee mooy asamaan ndax alamul mulku ak malakut buñ ne mulku mooy li ko doree ci suuf ba ci asamaan su njëkk malakut mooy li ko doree ci asamaan su njëkk ba juróom-ñaareel baatab malakut ñeenti yoon tamit la ñëw ci alquran ba ca njëkk yaa ngi ko jàng yàlla nga koy wax tudd ko ne wa kazalika nuuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinina jàng nga ko suratul an'am aya tabarakallahu 70 nga jàngaat tamit awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi mu ngi ci suratul a'raf aya 185 nga jàngaat kon man bi yadihi malakutu kulli shay'in suratul mu'minuna aya 88 nga jàngaat fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una suratu yasin aya 83 ba alquran ji boo ko gisati malakut luñ ci ñeenti yoon yi de kon dëgg muhammad mi ñeent ruuxul qudsi mi xaritam di ñeent siraaj mi nga xam ne mandarga tur la ci turu yonent bi di ñeent malakut bi nga xam ne yonent miin na ko lool di ñeent dëgg yi ñeent tamit suñu teqali ko yonent jibril malakut suñu teqali ko ñoom ñëpp benn bu nekk ñëw di ñeent yoon ci alquran lii amul asan yàlla dong moo ko man ku tudd yonent bi saxal da sharia moo ko fi tax a ñëw jàngale ko installé ko baatab sharia boo ko jëlee moom tamit moom ak mbokkam ya ñooy xam muy xàndandooram ya ñeenti yoon dong la ñëw ci alquran ak xarwaayam yëpp boo ko jëlee ñeenti yoon la jàng nga ko yàlla wax ne summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri suratu jaasiya aya 18 waaye shara'a lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan fa shara'a ja fi'lu maadi bi la appliqué suratu shura ngoy fekk aya 13 muy shara'a lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan wallazii awhaynaa ilayka suratu shura aya 13 boo jëlee tamit sara'u nga xam ne mbooloo lay wax
foofa tamit benn yoon la ñëw ci alquran moom la alquran ne am lahum surakaaw shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi suratu shura ba tey aaya 21 waaye tamit boo jëlee baatam shir'atan benn yoon la ñëw ci alquran moom la alquran ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan yaa ngi koy fekk ca suratu maida aaya 48 ba mu alquran jeexati dootoo ko gisati kon dëgg-dëgg Muhammad 4 fois Ruuhul Qudsi 4 fois Siraaj 4 fois Malakut 4 fois Shariatu ak xarwaay ñu mën di xaree 4 fois bi dee suufur bu tolloo ñu li ak ñu tolloo nii mosuñoo teqali ko benn wut sama morom loolu yàlla mi yàlla dong moo ko man kon alquran téere la ko ndoxal na boo leen liggéey ci yàlla yi ci suufu te waxoon naa la xam-xam boo dàq ci suufu dong lay mujj fa lay daanu ku la mën ci suufu moo la mën ci xeeti xam-xam yëpp waaye tamit boo jëlee baatab malaikatu nga jël baatab sayaatiinu ñoom ñaar ñoo def muqaabala malaayika kay ay jëmmi leer lañ seytaane yi ay jëmmi lëndëm lañ kii yàlla nga ko bind ci leer kii yàlla nga ko bind ci safara waaye ñoom ñaar ñëpp xoolal ñoo bokk ñu nekk ñaar ñoo xam ne ay missionnaire lañ kenn ku nekk sa mission dafa safaanoo sa morom mission am la kii defar dong nga ko tax a jub kii yàq dong nga ko tax a jub waaw ku tudd yàq sa xel jot defar ku tudd defar sa xel daj yàq waaye xoolal ñaar yi ni ñu safaanoo xel ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lii yàlla dong moo ko man keneen ku ñu wax mënu leen leen jëlee tabaarakallaahu baatam malaayika yi li ko yàlla sax ñoo xam même duñ ko taxaraat ñoom ñëpp 68 lañ boo ko jëlee ñoom ñaar ñëpp seen xaruwaaya ñoo xam même li bu ñëw benn bu ci nekk ci ñoom ñaar 20 fois rek nga ñëw ci alquran boo jëlee malaayikatu maanaam boo xam ne fi nga takkaar baata malaayikatu moom kenn kese ci alquran 68 mu ñëw ci alquran comme ni nga xamee ni yàlla waxee ne ifi waxee rabbuka ilal malaayikati moom kenn ànd am ni maakum ca lamsaan bu tolloog aaya 12 waaye tamit nga jël saytaane muy saytaane moom kenn kese ak takraaram ya mu ànd ci alquran moom kenn boo ko jëlee tamit la malaayikatu wàcc rek la wàcc muy 68 comme li mel ni inna saytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan kooku ñoo tolloon ñoom ñaar ci ñeenti chiffres yëpp boo leen ca dàqee ñoo ca tolloo boo leen seetee ñoom ñaar takraar gi leen yàlla takraar tudd leen àndale leen ak ci ay xaruwaay ñoom ñëpp 68 fois boo jëlee kenn ku ne ci ñoom ñaar ak xaruwaayam saytaane xaruwaayu baat ba malaayikatu xaruwaayu baatam ba benn bu nekk ja boo ko jëlee malaayikatu rek ñëw ci takraaram ya moom kenn rek nekk fa takraaram ko du ko takraar waaye moom kenn lay tudd te du tudd saytaane 68 boo xamante ni dafay tudd saytaane kese ak xaruwaay bu mën a doon moom kenn ànd te saytaane nekku ko moom saytaane kon nekk fa waaye malaayikatu nekku ko ba tey ci alquran lépp 68 la kon nga xam ne lii kenn mënu ko ku dul yàlla nga xam ne alquran ci daal li muy tekki ci yàlla dong la baxee ko afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa kon dëgg bu seen xol yi amutoon muuraay bu ñu seqantal ko nga xam ne lii ci yàlla dong la baxee ko kon gis nga ko sayaatiin yi ma la wax saytaane xarwaayam fi ko yàlla tudd ci téere bi bokk na ci sayaatiin moom kenn ci jamoo taksiir 18 fois la ñëw moom nga dégg alquran ne wa ma kafara Sulaymaanu walakinna shayaatiina kafaru yaa ngi koy fekk ca suratu Baqara aya 102 boo jëlee saytaanan mu nekk mufrad ñu jaazal du ko tamit nakkiral ko ca noona kooku ñaari yoon moom nga dégg alquran ne ba ma wax la 17 fois la ñëw kon muy sayaatiin saytaanan ñëw 20 ñaari yoon moom la alquran ne wa in yad'uuna illa saytaanan maridan
aaya nisaa yi 118 sayatinu maanaam sayatinuhum jamoo ko ba pare daafal ko damir boo xam ne maanaam gaayib la mooy lu fàddu te nekk mbooloo moom nga dégg alquran ne wa isa xalaw ila sayatinihim qaalu innama maakum te suratu baqara aaya 14 loolu nag boo jëlee 10 17 plus 2 plus 1 mu jox la 20 lii la baatab saytaan ak xarwaayam ñëw ci alquran lépp muy fukki yoon ñaar fukki yoon boo jëlee nag baatab saytaane yàlla lim ko rotuwaayu baat beeg takkaraaraat yëpp waxoon naa la ko muy saytaane baat bi mooy saytaane rek laa waxuma sayaatiin ak yeneen ci maarifa bi 68 la ñëw ci alquran waaye tamit mujj nga jël ko xarwaayu malaaka moom tamit comme ni saytaane ni ñu ko xaree woon léegi lépp 20 fois la ñu tolloo ñoom ñaar yaa ngi koy jàng benn ba wala aqulu lakum inni malakun ca mufrad ma kooku 10 fois la ñëw ci alquran yaa ngay fekk boobu aaya ji musiba la 50 aaya 50 ca suratu an'am malaikatu yaa ngi koy fekk tamit inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi 5 fois la malaikatahu ñëw ci alquran boobu moom mel ni ba nekk suratu laxsaab moom rek laa la ci tuddal aaya 56 malakan moom tamit yaa ngi koy fekk ñetti yoon ci alquran moom la alquran ne walaw anzalna malakan la qudiyal amru kooku ci aaya 8 ci suratul an'am malakay ni jàng nga ko ñaari njàngin la xam ñu jàng malakay ni njàng malikay ni lu ca mën a am malakay ni boo ko jàngee ñaari yoon la ba ñëw ci alquran moom la alquran ne wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakay ni boobu benn jàng benn jàng ñi la waaye boo dee ba nekk ci suratul baqara boobu moo am ñaari jàngin fële nga xam ne mooy ba muy wax ci Haaruuta Maaruuta foofa malakay ni ñu jàng malikay ni foofu ñaari njàngin la boo jëlee booba benn njàngin nan ba di malakay ni boole ko malakay ni bii ala kulli haal muy ñaar li lépp boo ko pilisee mu jox la 20 tolloog malaayika moo tolloog maanaam saytaan ndax boo jëlee 10 plus 5 15 plus maanaam 3 muy maanaam 18 plus 2 muy 20 kon ñoo tolloo ñoom ñaar nekk lu ñëw ci alxuraan xoolal ma bii siifur yàlla rek ko man ci tollale na ñaar ñoo xam ne bokkuñu mission kii defar dong ko tax a jóg kii yàq dong ko tax a jóg kii lëndëm la kii leer la yàlla ne ko yéenay xam lu ma leen tudd ci alquran ci xaruwaay yàgg lépp yéen a koy xam yéenay xam lu ma leen di baamuwaat ci alquran yéenay xam leen net kenn du ci ëppale sa morom soo ko jëlee ca xaruwaaya 20 ca malaayikatu ak ca saytaan ñoo xam képp wax naa la ko tabaarakallaahu nga jël nag seen takraar yaag na ko yàlla defee kenn ku ci nekk tabaarakallaahu seen takraar ya boo ko jëlee lépp 68 la ca malaayikatu ya ak ca malaayika ya boo jëlee lim tudd kii moom kenn tudd kële 68 la moom tudd saytaan tudd malaayika moom tudd malaayika ba fekk tamit tudd saytaan nga xam ne kon yàlla rek kay yàlla moom mën ñëpp ci lii boo jëlee àdduna sa xel lu muy daj dunya lan la defa muqaabala al axiratu ku tudd àdduna sa xel daj al axira ñoom moo tax ci ngay yëgee ne ñoom ñaar ñoo xem képp lu ko yàlla tudd kon jàppal sa àdduna waaye jàppal sa àllaaxira ku mu ci ñoom ñaar 115 fois la ko yàlla tudd li ñëw ci takraar yëpp ci àdduna ak takraar yëpp mooy li yàlla baamu àdduna ci alquran ak lim baamu aaxiratu ci àlla ci alquran lépp benn bu ci nekk 115 fois la ñoo xem képp kon bëgg na nga liggéeyal sa àdduna ba mel ni doo dee waaye liggéeyal sa àllaaxira mel ni suba ngay dee donte la du sax loolu du hadis waaye gis nga ñoom ñaar ñëpp ñoo am lu leen yàlla tudd ci alquran kalimatu dunya 115 kalimatu axira 115 lu mel tey wamal xayaatu dunya illa mataaul gurur ala imran aya 185 ba tey tamit kalimatu axira noonu tamit la rotee ci alquran comme ni ci kalimatu dunya rotee 115 fois comme lu mel ni
inna fi zalika la ayatan liman xaafa azabal axirati zalika yawmun majmuu lahu nnaasu wa zalika yawmun mashhuud seeti ko ci sootu Huud aya 103 ñu tolloo képp ñoom ñaar. waaye li gën a yéeme boo jëlee tamit baatab duniyaa kese ndax yee mooy boo leen boole ko li ngeen baamu foo xam ne fu yàlla tuddee àdduna tabaarakallaahu tudd àllaaxira baamu yu bëri yooye yëpp boo ko boolee ñoo xem 415 soo jëlee nag foo xam ne yàlla day tudd àdduna kese duniyaa rek ngay fekk mais doo xam àllaaxira 50 fois la ñëw ci alquran waaye boo xoolee tamit fu yàlla tudd aaxiratu kese te du tudd duniyaa ñoo xem 50 fois tamit la ñëw ci alquran billaahi yàlla rek a yàlla rek mooy yàlla kon kenn du yàlla ku dul yàlla moom dong daal lañ war a topp moom dong lañ war a jaamu tabaarakallaahu kon nga xam ne xamale na leen waaye tamit li lay yéem takraar yi laa la waxoon baamu ye ci alquran yëpp li yàlla baamu duniyaa ci alquran 115 fois lim baamu aaxiratu lépp ci alquran 115 fois la ko tudd foo xam ne day tudd duniyaa kese xamut aaxiratu muy àllaaxira 50 fois aaxiratu kese tudd am duniyaa 50 fois waaye ñoom ñaar nag xalaa kulli xaal boole gi leen yàlla boole ñoo xem képp tamit ci alquran foo xam ne yàlla bu tuddee àdduna tudd àllaaxira bu tuddee àdduna tudd àllaaxira xam ne teqalikoowuñ ñoom ñaar ñëpp 60 fois la ñëw ci alquran moom nga dégg fu mel ni wabtaxi fii ma aataaka allaahu daaral axirata xoolal foofu daaral axirata waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya kon tudd na daaral axira muy àllaaxira tudd na min ad-dunya boobu ma ngi ci suutu Qasas aya 77 boole jii mu boole leen ala kulli xaal ñooy xemaat képp lu ñu ñëw ci alquran benn bu ci nekk 60 fois la kon àdduna mënta dem sans àllaaxira mënta dem sans àdduna la ñuy jëriñoo ëllëg ci àllaaxira fii lañ koy liggéeyalee kon ku sa fii yàqu te la fi mission bi la fi indiwoon defoo ko soo lëgee sa fële tamit yàqu ñoo xem képp waaye ñoom ñaar bu ci négligé benn bu ci nekk taxawal nga ca war yonent bi nee na même boo yore woon jëmbat di ko jëmbati ñi lay dab ne la ña nga malaaka maa nga nee di wal bufta ba mu ne bu mu la ko tëree jëmbat boo ko jëriñoo sa morom jëriñoo ko moo tax benn hakim dafa gis benn buur bu ñuy tertu moom ab baykat la ni ñaa ngi koy tertu di tëgg ko fecc moom faalewul leen di dem buur ba xoolu ko ne kee xanaa xamut ne man la ñuy escorté di ma tertu moom lu ko teree mu ñëw ànd ak moromam yi buur bi xoolu ko mu tontu ko tontu yu fasaa mu ne ko buur da nga am mission ma am mission man xam naa ne mënu koo yàggee ba nga ñëw ci sama mission bi mooy man baykat laa du yàgg ba nga simbongu ñëw di ma bayal man tamit du yàgg bañ may tertu di ma tëggal di ma takkal bi njuñ yi ma bëgg nag du ma bàyyi kon sama mission ñëw di la fekk si looloo tax may dem nii di jëmbati mu ne ko loo jëmbati nii mu ne ko tàndarma mu ne ko ni nga màggatee am juróom-ñetti fukki at te tàndarma boo ko jëmbatee balaa ñor ba nga cay lekk man ngaa dundaat juróom-ñaari at kon tàndarma ji ngay jëmbati est-ce que yow da nga ci lekk mu ne ko waaw mais su ma ci lekkut ñeneen ñi lekk ko ndax maa ngi nii di lekk tàndarma joo xam ne ñoo ma ko jëmbatuloon fekkee wuñ ko man tamit ba maa bëgg a jëmbat tàndarma joo xam ne ña koy lekk man du ma ko fekkee buur bay yéemu ci kàddu yu fasaa yi mu tontu ko mu mujj yëkkati xalal ju bëri jox ko xam-xam rek tey lii wóor kon loolu lépp li ma bëgg a wax nit ki warul bàyyi mission xam di seetaani keneen koo xam ne boo ko moom mission boo ko defee tardé yow mi toog naan amateur lamb la te ñooña takkaayu di bëri ñu ngi leen di fay ay millions yow nga jël sa temps bi yëpp def ko ci seetaan duñ la ca fay dara mu jaral la ngay nekk amateur bay xeex ak xuloo ñu la cay gaañ nga cay fàttu subaar ak tàkkusaan te ñu sa gexe di commentaire loo ca xam tous wala nga ne may amateur football laa nekk fa di teg classement yaag kii yàq match beeg war naa paas bal beeg tous lañ la fayut te ña ngi leen di fay seen i millions yu bëree bëri seen i milliards sax yow nga nekk fi féetewoo lu dul supporté tardé nga demal toppatoo ci sa mission bi lu nga seen liggéey lañ ne ku fi bàyyi sa liggéey kenn du la ko liggéeyal loolu tamit yow jàngkat bi bàyyi ci sa xel yow baykat bi bàyyi ci sa xel yow chauffeur bi bàyyi ci sa xel yow tamit tabaarakallaahu bureaucrate bi bàyyi ci sa xel kenn ku ci nekk la la war boo ko defee rek am jàmm. boo jëlee tamit lay xamal yàlla téeréem bi ni mu ko nosee moom rek ko man ku tudd xayaatu ji firi dund lan la def ak muqaabala xanaa dee waaye xoolal ma dee ak dund
ñoom ñaar ñoo xem képp lu ko yàlla tudd ci alquran boo jëlee baatab dee ak xaruwaayam yaag noo ko mën a xaree yaa xam nga jël dund ak xaruwaayam yaag noo ko mën a xaree yaa xam ñoo xem képp lu ñëw ci alquran benn bu ci nekk 140 fois la ko yàlla tudd baatab xayaatu ak xaruwaayam ya ak baatab dund ak xaruwaayam ya ñoo xem képp lu ñëw ci alquran lu mel ni tey nga ne alxayaatu di nekk ci alquran di wax ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya yaa ngi koy fekk suratul kahfi aya 46 wala lu mel ni yuxyi yëpp mi nga xaree ci xayaatu rek wallahu yuxyi wa yumiitu wallahu yuxyi wa yumiitu wallahu bima taamaluuna basir aya 156 ala imran lu mel ni xayun nga jël ko tey nga xam ne moom xayu rek ci boppam 14 fois la ñëw comme ni nga xamee ne yuxyi 15 fois la ñëw alxayaatu ñëw ci alquran maanaam 61 wax naa la ko lu mel tey xayaatu moo xam dañ koo daaf ak mu daaf rek moom kenn mu ànd lu mel ne almaal wal banuuna zinatul xayaati dunya mi ngi ñëw ci alquran 61 yuxyi boo ko jëlee ci alquran 10 fois la ñëw xayu moo xam xayun yëpp mi ngi ñëw ci alquran 14 fois lu mel ni wa ja'alna min al-maa'i kulla shay'in hayyin 30 aya 30 suratul anbiya yi lu mel ni xayan kon lu mel ni lu yundira man kaana xayan yaa ngi koy fekk juróomi yoon rek la ñëw ci alquran yaa ngi fekk aya jooju aya 70 ci suratu yaasin ahyaa mu jëf ko jamo taksir maanaam taksir 5 fois wa maa yastawi al ahyaau wala al amwaat loolu yaa ngi koy fekk aya 22 suratu fatiri yuxyikum lu mel ni suma yumitukum suma yuxyikum summa ilayhi turjauna aya 28 suratu baqara lu mel ni yaxya lu mel ni tey yàlla ne summa laa yamutu fiha wala yaxya baatam yaxya ñu ñëw ci mu daare mi 3 fois la ñëw ci alquran boobu nag ma wax la léegi moom yaa ngi koy fekk ca suratul A'la aya 13 lu mel ni nag nuxyi ñun yàlla ñooy dundal ca mu daare ma di màggal boppam ne inna nahnu nuxyi wa numiitu sa suratu Qaaf aya 43 kooku nag li alquran di bëri 3 fois la ñëw xayaatuna nag 3 fois la ñëw wa qaalu maa hiya illa xayaatuna dunya yaa ngi koy fekk ca suratu Dajjaasiya aya 24 lu mel ni tamit naxya kooku tamit yaa ngi koy fekk ca alquran lu mel ni in hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxya ñaari yoon dong la ñëw ci alquran boobu moom yaa ngi koy fekk ca suratu muminuna aya 37 waaye tamit lu mel ni amaata wa ahya xola ñoo ànd de ñaari yoon la ñëw ci alquran wa annahu huwa amaata wa ahya 44 suratu najmi lii lépp boo ko boolee lim bi bu jox la 140 nga jël xayaatu ak xaruwaayam yëpp mu jox la 140 nga jël almawtu bi firi dee ak xaruwaayam yëpp mu jox la 140 bii tolloo ci lim kenn mënu ko kudul ci baxee ki nga xam ne lim ci moom la baxee koo rek muy yàlla kon alquran téere la bu lottal ñëpp ci lim lottaloo ñëpp ci wàllu médecine lottalee ko ñëpp ci wàllu science lottalee ko ñëpp ci wàllu géographie lottalee ko ñëpp ci wàllu tabaarakalaaw astronomie lottalee ko lépp ci xeeti xam-xam yëpp moom la alquran lottalee nit ñi yàlla nañu yàlla fayal boppam te fayal ñu sayyiduna Muhammad ñu mu wàccee téere bi ci moom xotti suñ xol yi dugal ci leer ak alquran ñu gëm ko di ko pratiquer ci baax ak yàlla ak yërmande sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu subaa ci waxtu wi nga topp ma sof ak yow li ma sosoon ak yow in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement